jikko bu tedd bu waay di bëgg am te doo ko am ba yowmal xiyaam Moustapha am na ko. xam nga boo nee yonent bi ku si nekk la baax ci yow Moustapha moom am na ko kon nabi ëppale wuñu dara déedéet jikko yi baax yi doomu aadama yi di bëgg am te duñ ko am ba yowmal xiyaam maam Cheikh Sidaaji Malick ne yonent bi moom am na ko bu yàgg terewul tawadoo wàccee boppam xushu il qalbi toroxlu ci xolam waaye war ratami am kersa xoolal li ko yàlla wax ku mu ko waxoon tey lu ko yàlla defal kum ko mën a defal tey koo xam ni booy dox ci mbedd mi lu mu lëndëm soxla woo caméra soxla woo lumière soxla woo dara loo bëgg a gis nii ngay def sa loxo gis ko mbaa sa bët yi sa jëbi moom moo naan tey fu mu jaar muy leer nañ kon kooku màggal ko war na ñu ànd ak yéen fii Weer Wi TV ànd ak yéen di ci bégalante ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi bégee mbooleem ki nga xam ne yaa ngi toog di suivre émission bi boobu ba léegi yaa ngi koy suivre ñu leen di dox daje incha allah ci seen beneen jotaay ci seen beneen waxtaan ci kan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.